loolu ziar. mais waxuma waxi politique dama bëgg nga jàngal xale yi àddina naka la ko xale war a doxal. adduna li ca ëpp solo mooy yaru boo yaroo ba pare nga dal ca teey ca góorgóorlu nag ba xamee sanguwaay ak ataaya. nga xamee. sanguwaay ak ataaya am sanguwaay ak ataaya dañoo nuroo waaye bokkuñu du lu xonq rek fuur sa sukkar na ci kaas nga naan ko bala nga ko mën a am nag da ngay am yar bu ànd ki teggin ak xam-xam koo gis nga jox ko cër ca doylu nag. ca doylu surtout. asgor bu doyloo rek am na richesse boo xam ne ni mënu koo jeexal mën a muñ nag teg ci. ndax boo li ma bëgg a xam mooy les communicateurs traditionnels seen suñu papa yi ak communicateurs traditionnels yu bees yi dañ sont diamétralement opposés dafa am benn distance bu dox seen diggante lan moo waral rupture boobu. ca yar ba la ñun communicateurs yu mag yi nga gis li nu wan pour yar nu jàngal nu àdduna ñemewuñ ko wan suñu doom yi nu jur. sa bàyyi war fa su naaru góor wu jar million nampatal ko ay yére yu am solo dégisee wu ñibbi ca kaw nga yenu gafakaam di topp ci gannaam di daw pendant 40 kilomètres mu di lay jàngal àdduna di toj sa xol nga di ko tërbiya bu wàccee cib dëkk nga wuti gafaka goo jox fas wi wuti ngooñ moo ko jox wuti ndox moo ko wëggee di bës sa baay ba mu seddu yi mu yeewu di la ñaanal barke loolu moo nu may li nu am duñ koo tërbiyu. loolu moo waral bu ngeen dajee fenn kenn du leen dégg ci xëccoo xaalis kenn du leen dégg ci coow. déedéet ndax daa fekk ñoo yar nu ci loolu bu yàgg wax naa indil naa léegi doylu xam nga ku doyluwul nu la neex mel indi naa la léegi ci muñ boo mënee muñ lu bari ci boppam da nga ci mucc ndax booy tooñ doo mucc booy fayu doo noppalu yooyu yi ngay wax yëpp nag doo mucc booy fayu doo noppalu kon muñ def moo ne ci diggante bi xale léegi nag ku ci am xaftaan bu rafet lool bu basin riche dafa yomb ak parfois mu neex ak mukki wu gàkkagul da nga daa def ni ku la romb sa morom la te nit des koy jox cër looloo waral communication yi xaw a différé. bi ci des mooy dama gis bu njëkk da ngeen daan am métier boole ko seen communicateur traditionnel léegi nag damay gis ko am mbuum mu rafet rek dootoo sax tala jàng métier. ba tey ñu nga am métier waaye xale yi talatuñu métier man mii di wax ak yow maa ngi entreprise damay gagné marché di liggéey di fayu yor compte bancaire sama xel di dal bisu lu may wuti ci géej rek denc naa ko soog a jóg. ah lu may wuti ci géej rek denc naa ko lii ngi sama compte yi nelaw lii maa ngi ci detteelu di ko war lii tabax naa ko ba ko fa li may wuti nag mooy wétti liggéey ak gunge ko ak di ko joyanti ba mu bañ a fattu loolu waral nu jafe du ñëpp laay àndal. di ko joyanti waaw kay. mais est-ce que léegi géwél yi nii ñeme nañ seen géer ñi wax leen dëgg dëggantaan. mais bien sûr am na ci géwél yi la. ci géwél yu ndaw yi laay wax. géwél yu ndaw yi sañuñu ko sax ndax na ñuy toppee ak na ñuy toppee bokkul ñun ñoo sañ a dugal sunu géer ci biirub néeg bu dóor jotee sax ñu dóor ko. ah bu nu génnee mu doon géer ñu doon géwal. ci biir néeg bi ngeen xeex bu ngeen génn. xeex bu nu génnee nag ànd bu rafet ndax ñun pouvoir sunu géer mooy sunu sak te pouvoir boo koy wut nag da nga ko wutee nu ne waaye daa am fooy jaar soo koy am. mais est-ce que yéen communicateur traditionnel di ngeen gis koo xam yéen a ko ëpp wërsëg ba pare di ko waxal mbaax yi ngeen di wax borom wërsëg yu mag. ci la nu dëkk di ndax ñun yàlla dañoo dimbali nous sommes très riches dama mës a xuloog benn milliardaire di sama géer mu ne ma man dama am alal ma ne ko loo am maa la koppale ndax am naa fukk yu mel ne yow ca kenn aayuma ci poosam sa poos bi nga ma aay nag ci yow lay yem mu tëdd ñetti fan ba ko ñeenti mu dikk jox ma loxo ni ma baal maax yéen ëpp ngeen a xulool. allahu akbar la ilaha illallah. ma ne ko milliard nga yor mu naa man ko am naa fukk wala téeméer yu mel ne yow ci man ca tëjuñu seen poos ci man bu may gi tibb la ma neex yow nag tëjal sa bés te téye ko ñetti fan la tëdd ba ko ñeenteel mu ñëw ni ma baal maax ëpp ngeen a xulool may ma lu bari nit boo bëggee ànd ak moom danga koy wax dëgg ndax nag bu lépp passé nag yàlla fi ne. billahi. te yàlla ci boppam nag jaam yëpp nag bëgg na leen waaye bëgg na géwal de. moom sunu borom. waaw lu tax nit ñi ay nit lañu géwale nekk ci diggante bi dara tax la seen i diggante ku xuloo mu atte la ku réer mu gindi la ku ñàkk mu teg la ci yoon ba nga am kon ñun ci boppam la yàlla gën a fonk ñi ngi way wax si boobu ndax ci doomi aadama yi la nekk di dimbali yàlla ci liggéeyam. beneen question bi mooy mujj laaj ñëw ci sama xarit mooy dama gis ni yéen historien bi ngeen nekk di wax ci wàllu histoire est-ce que am ngeen ay doom yoo xam ëllëg si biir bu ngeen dundee téeméeri ak ñeent fukk ba bàyyi leen fi ñoom histoire boobu ñoom dinañ ko téye. xale yi néguñu ko fi
te da nga dëkk ak sa doom ci génn kër mu yow sax du la nuyu buy dem du la tàggu kon kooku noo koy sottee li nga yoroon tërbiye gënoo amoon ñun ca mag ña ba boo waree o fa topp ci gannaaw mu woole ni la dëkk bi la diw jógee am fi diw ak diw waree ci dem ci dëkk bale am fa diw ak diw loola dañ ko faa négoon gannaaw ñun am nañu doom yoo xee dund sant dund nekk léeg-léeg ñu faral ñu sox ñu dumanu waaye fu leen di joxe suñu xam-xam. wallaay barki alxuraan dafa xew. waaw ca gis nga lii ñu wax communicateur traditionnel le communicateur traditionnel a diverses niches dafa am niche commerciale am niche politique am niche historique am niche culturelle am niche kii nu mu tuddati religieuse boo demee ca religion ba géewale fay nekk di ko lijjanti di génne nit ñi ñu def cérémonie officielle muy wax lu bokk ak loolu géewale koo def boo demee ci nit ku yor ab dossier bu tag ca géewal am na géeram goo xëy ci loxoom la tag bu ngeen waxee bu juboo da ngay àgg tàggante di ko jox la mu jox la nga ca moom waaye nag xale yi amuñu jotul exploité ko moo tax mu jafe. maa ngi lay ziar. maa ngi lay fay di la delloo ziar. aaru ngéwél lan la aaru communicateur traditionnel. waaw aaru communicateur traditionnel comme ni ko El Hadj Modou waxee rek xam nga communicateur traditionnel day lu rëy ndax hymne national bi sax biir ko Senghor di tëgg géwal da cee bokk. ndax waaw PC tout foko la frappé le balafon rek ndënd yi géwal ko moom. frappé le balafon moo dugal géwél yi. waaw moo dugal géwal yi géwal mënut a génn ci dara. ak kooraay ñoo koy fóotal. kon kay hymne bi lépp géwél la. loolu lépp géwal la munu géwal lu mu bokkul loolu du baax loolu yàlla dogal wax na ko léegi ndax nee na yàlla mi nu sàkk sax dafa bëgg géwal xamal la moo tax mu wax la ko yàlla doomu aadama gënal lépp te dafa ne ku gën ci doomu aadama ma gën ci yow booy xeex doomu aadama sax xeexoo ko moom yàlla ngay xeexal kon ñun ñi nga xam ne si ne nag lu dëng ñu jëm koo jubbanti di rafetal di wax lu baax jomm nga lii te dafa am loo xam ne si ne Alaaji Moodu wax na ko léegi boo ko amul ci sa géer doo ko wax dëgg nit bu fekkee ne àlla doo nga bëgg ci moom loo koy wax sañ nga ko ak def ko rek yaa leen man doo seen morom waaye bu fekkee xoolal loolu ci moom lii jomm nga ko waroo koo def lii du sa cër te boo ci waxee moom loolu même bu ko bañee bu demee bu tëdd ci néeg comme ni mu def ne ko géeram koo ko def dana nangu ne xam ne yow mi yaa ko bëgg. doguma la da nga ànd ak sa baay da nga am sa baay bu ñuy wax Abdou Samb Yéri mi ngi ci biir suuf moom Moustapha mi la jur ñoo bokk benn baay dafa ànd ak géeru juddoom gu riche dem ba Màkka ñu toog ci benn étage teg ngi njoowaani di njoowaanu teg ataay ji muy bax géer gi ni ko ceema tifli naar yi mu ne ko boo ko tiflee duñ ñibbi de wa lu tax ngay tifli naar yi ak foo ko teg ñun ay gan lañu boo tiflee naar yi fii la ñu fekk njoñ ñu muy dënd mu yàgg mu ne ko man wax nga dëgg mu ne ko moo la mënatu la wax dëgg du na ànd loolu sama baay ko wax nit te li mu ko waxee nii sama baay Moustapha Samb def na ko grand serigne Dakar Momar Marème Diop da koo xëy si fajar Momar Marème Diop ni ko noo foo dëkk ak foo jóge mu ne ko Dakar Louga laa dëkk tudd Moustapha Samb dégg la ci Ndakaaru ngay nangu fàllare ci Ndakaaru moom Ndakaaru Lat Joor moom Kajoor ak Bawol sant Diop picc mi dàq ci picc yi sant Diop muy Njàmbu Diop mu ne ko picc mi dàq picc daa Diop la sant mu ne ko waa daa rafet ba yàlla defal ko jubbu mu ne ko loolu rek nga topp mu doon ñëw ne doon kaajee ñëw jaar ci yow mu ne ko loolu am na solo waaye da ngay dem ci bitti nga laaj ku naan Mbañ Diop sama doom xajul ci dépasse sama papa ne ko waaw moo ne bu néewee jeex su baree jeex mu ne ko ndax mën nga koo piri mu ne ko waaw mu ne ko piril ma ko mu ne ko boo ko lekkee ba mu jeex ci yow def ci li nga ci war a def mu jeex boo dee boo ko fi tamit mu jeex kon bu néewee jeex baree jeex waaye mu ne ko waa da nga dem ci Mbañ Diop mu ne ko gis naa Mbañ Diop waaye man Momar Marème Diop moo ma tax a jóg mu ne ko de dama dul sa morom sama papa ne ko waaw kay loolu laa bëggoon a dégg damaa gis ab der boo xam ni xar mi kenn feesewu ko fii kurusug junnik per na sa kanam ak dalu kaamil ma yaakaar ne bi nga tëddee sa lal bi ba yow sangu dugg sa wanag bii sangu ba set jàpp julli bi nga pare loo doon def mu ne ko xanaa dama doon ñaan mu ne ko doon ñaan mu ne ko xanaa yàlla mu ne ko mag gi nga ma mag ak mag gi la yàlla mag gu ci gën a mag te ngay ñaan yàlla ni kenn du la ñaan mu ne la ilaha illallah nga ne ko lan mu ne ko mag gi nga ma mag ak mag gi la yàlla mag gu ci gën a mag te ngay ñaan yàlla yow ni kenn du la ñaan mu ne soxna si diw mu ne ko mu ne ko lamb ma sama poos boobu juróom-benn téeméeri nga joxal ma ko góor gi daan na ko bu la ko joxee nag na nga génn ci bit na yow xaw ma loo doon sama papa génn da mu daal koy yol ab xale woowaat ko ni ko wool ma ko mu ñëw mu ne ko noo tudd mu ne ko Moustapha Samb laa tudd mu ne ko damay xaritoog yow bis naka tey ndax wax gi nga ma wax ak fit wi nga ko waxee ak dëgg gi nga ma wax
laay xaritoog yow ndax li nga ma wax laa mos a dégg mag gi nga ma mag ak mag gi la yàlla mag ku ci gën a mag te nga ñaan yàlla ni kenn du la mag loolu boo gisee mag ñem woon ko danoo moon xam-xam géwal yi ren nii géwal yi léegi nag et puis géwal yi tamit looy dafa naaw dugg ci am na ñoo xam du ñuy géwal tamit am na ñoo xam ne ay géer lañu ak yeneen dugg ci biir yëf yi bëgg a nekk géwal loolu tamit dafa yàq mbir mi waaw parce que géwal piir yi nekk ay géwal nekk géwal yu mag yi nga xam ci ne muy ñun xam nañ cosaan xam suñu géer lu ñu koy wax ak lu ñu ànd ak moom am na yoo xam ne jomb nañ ko waaye waa wallaay waaye sëñ Tuubaa jàngi waaye Alaaji Maalik jàngi borom building yi yaa doon na sa baay jàmbaar jàngi loolu du dara. géwél ak sañse lañ mooy seen diggante. géwél moom sañse bëgg sa bopp ci géwél la tàmbalee sangu ba set lu riche nga sol ko dugg ci oto bu rafet koo géwél ko moom parce que loolu mooy valoriser sa géer gi ngay àndal nit booy ànd ak moom te bëgg ko jox valeur da ngay correct. waaw da ngay correct. te bari na géer ñoo xamante ni géwél yoo xëy solal tunu seen bopp seen i géer leen di solal man xaw ma kañ laa gëj a mettre nan may woo rek ni ma demal ci couture sàngam sa juróomi complet nga taw wala fukk nga fa man na ba ci bii ma sol. mu jëlal la mesure. nan la jëlal mesure loolu war a. géwél ak communicateur traditionnel lan mooy seen différence. communicateur traditionnel dafa dajale ñëpp lawbe baa nga ca géer gu neex wala mi nga ca tëgg baa nga ca yaa ngi dégg géwél a nga ci biir. mais boo gisee ma tojal la lool ni la ils ont diverses niches kooku xam nga damaa indi yëpp dugal donc le communicateur lépp ngi ci biir géwal nag géwal la. yooyu yëpp nga lim communicateur traditionnel mën na ko def. non c'est-à-dire loolu mooy rôle le communicateur traditionnel bul diversifier le rôle du communicateur traditionnel est différent au rôle du griot. benn communicateur benn géwal mën na am fukki géer. benn géwal mun d'accord mën nga am fukki mën nga am sax téeméeri géer c'est-à-dire munoo doon nag géwlu ñëpp. ndax am na fa boo fa yeggee fekk fa borom waaye nag mën ngaa bëri géer waaye munoo doon géeru ñëpp nag géwélu ñëpp. mbokk yi maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm sama papa ngi nii. billaay barke alxuraan la baat ba ma waxoon ni Sénégal képp ku fi réew mbaa nga xamante da nga koo sàcc waaye doonoo ko mag ñaa ngi nii duñu wax bu ñaaw duñu wax bu xamadi duñu wax bu dépassé te bu ñu waxee ak yow boo ñibbee sa kër di nga jàngaat yàlla ngeen am téeméer at ci barke yéen loolu tëjee. waaw xanaa kontaan sant rek ak di rafetlu seen liggéey ak jàmbaar ji nga xam si la macha allah mu Abdoulaye Ndiaye Ngalgu mi nga xam ne moo ne fi tax a dikk ñu bokk ak moom ca Njaamur gënu dëkk baayam dëkk Kelle Ndiaye ñu bokk ko dëkk diggante Ngéenu Matar Mbay ku jëgay gi nga xam si la moo ko meññ macha allah moo tax a dikk waaw ndax macha allah ba sa daw sam maam moo jël Ngoy Ndiaye am ca Babacar Ngoy Njàmba nga Ibra Ngoy asasila ak Joor Sala asasila jur Ummiloo ak Mansoor ak Ngoy Ndiaye Ngoy jur Alaaji Ngalgu baayam waaye Alaaji Ngalgu maa Ibrahima Ndoumbe mi ko jur Massi la Fatim Yom moo ko jur Massi la Fatim Yom ak Moussa Fatim Yom ak Mor a bokk ndey ak baay may sa ay Salim jur Aysa Ndiaye Modou Mané Sall na soru Kumba Fall ma Ndiaye Bakar Alwan Gofar Birame Jéeme Kumba Ndiaye Bukari Bigué xanaa yow mi yaa doon wax te sargal Abdoulaye Ndiaye Ngalgu waaw man mii la waaw alaaji ma te sa daagu la jëleen mbay layti cukkali njiglaan sare sare njaajaan Ndiaye ëboor daar da Ablaye li mu doon fekk ko fi alaaji Ngalgu Ndiaye baayam mi muy dem Mboro xettali ji mbooloo ko taxoon a jóg xettali ji Mboro ga mu dëkkoon moo ko taxoon a jóg bu Mboro amee tur wee mu am yor constellation bee mu yor bàyyam Ngalgu Ndiaye la ëmb na kër Cheikh Sidi Hadji Malick jël alalam di ko fa tuur ba ñoom ñi ñu judd seen bopp doon li ñu doon si biir kër baay boo demee Tivaouane tey boo joxasee kër Ablaye Ndiaye Ngalgu xam ne doom ju baax ci kër gu baax lay jógee loolu am di jërëjëfati wallaay Abdoulaye Ndiaye Ngalgu mooy kenn du moom Ndiaye lay san Ndakaaru Ndiaye Sénégal Ndiaye Ablaye Ndiaye Ngalgu loolu jeex na ba pare baayam macha allah am lu réy lu mu def ci réew mi ndax baayam dafa am histoire baayam day liggéey Cheikh Tidiane si astafurlah day liggéey ay tubaab di liggéey tubaab bi ba yàgg Cheikh Tidiane woo ko ni ko Alaaji Ngalgu tubaab bi ngay liggéeyal arrêté ak ñoom bàyyi liggéey bi mu bàyyi liggéey bi ñu ne Alaaji Ngalgu mi dafa am problème lu toll ne tubaab soxla la nga bàyyi ko mu bàyyi ko toog ba yàgg Cheikh Tidiane woowu laa ko mu ñëwaat Tiwaawoon mu ne ko ndax bàyyi nga tubaab bi mu ne ko bàyyi naa leen mu ne ko waaw ndax li tax ma loolu bàyyi loolu maag sëñ Cheikh Mbacké danoo am quota bu nu ay gagné ci gerte gi ma bëgg la koo dénk moo tax ma bàyyi loo woon la ko di la xool léegi jox naa la quota nga liggéey ci gerte googu Alaaji Ngalgu loolu la doon liggéey ba daan na dem ba camion ba bu moom romb ko te du ko xam du xam ni moo ko moom te loolu ndigal la ko indi woon ak Cheikh Tidiane si diggante ak moom ba pare ñu dafa ndoolu bëree bëri Cheikh Tidiane bu daan ñëw Kelle Ndiaye di ko fa fekk si da ngay xam ne da koy jàppe ne comme moroomu démb mun ànd woon dafa woon lu bëree bëri dañ koo dox ci ñoom ñaar Cheikh Tidiane moom la tuddee taawam Cheikh Tidiane Ndiaye député à l'Assemblée nationale la
di magi Ablaye Ndiaye mi nga xam ne Ablaye da koo jox cër bu woto rafetee mu jëndal ko bu kër ràppee mu yeesal ko bu mbubb ràppee mu yeesal ko ànd googu ñu ànd ak cër yooyu ñu joxante moo waral Ablaye mel nii mu mel amub yar ami teggin am teraanga ba pare am kilifa yombul. lu war a Ablaye Ndiaye gël ko géwél bu dugg këram dootoo ginnaat. da koo donn xam nga loo donn mu dëgal bàyyi mu daan dimbali nit ñi ku ma sa tiit guddi boo dikkee ci biir kaay mu laddante la bàyyi ma ak sama bàyyi ñu daan bokk benn lal benn séer bu ñuy sàngoo benn lal benn séer mu màgg nag gis loolu moo tax na ci boppam. mu tax ñu te xam nga diggaaniwul dara ñun ñi ay alalam lañ koo leew dëgg la de moom it sunu alal dafa noo leew. te li nga wax ni moom comme géwal bu dugg du génnati xam nga géwal dafa yor jukkoy xëti xam nga xëti. xëti mooy lan. petax moom la naan xëti ñun wàllu ko xëti boo ko yoree di ko xond di ko xond bu baax muy sang nga di ko parfum bu demee naaw bu ñëw xët benn xëti topp ko. benn xëti topp ko waaw day indaale ba leen léegi nag boo jëree géwal di ko defar jërul nga naan ko yaay sa géwal. ndax ma leen géwal buy daftar bu dugg Ablaye Ndiaye ndalgu ay bala ngaa léegi nag da ngay toog génn ba bari sa morom ñëw moo tax ñun dañuy ni géwal yëpp baa yaa ngi nii wax ji du jeex xaji ak moom ndox TV jërë ngeen jëf